أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui vous parler d'un thème important, c'est-à-dire les règles établies par l'islam pendant la période du veuvage. Je rappelle que le veuvage en islam est une obligation prescrite par Allah subhanahu wa ta'ala à toute femme musulmane qui perd son époux. Et durant toute cette période d'attente, c'est-à-dire les 4 mois 10 jours, la femme doit se conformer aux règles du veuvage. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Saint-Coran: وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَعَشْرًا. Il nous dit: ceux d'entre vous que la mort frappe et qui laissent des épouses, celles-ci doivent observer une période d'attente de 4 mois plus 10 jours. Donc c'est une obligation recommandée ou prescrite par Allah subhanahu wa ta'ala à toute femme musulmane qui perd son époux. Donc, le veuvage en islam présente 8 règles que sont: premièrement, démarrer la période du veuvage le jour même du décès de l'époux et non le jour de son inhumation. Chers frères en islam, dès l'instant que la personne rende l'âme, sa femme doit aussitôt se mettre en état de veuvage sans rien attendre. Deuxièmement, de rester dans la maison conjugale durant toute la période du veuvage, sauf si elle n'est pas en mesure d'honorer les charges de location et qu'elle craigne d'être expulsée. Et dans ce cas, elle peut observer son veuvage chez ses propres parents. Troisième règle, elle doit s'abstenir de sortir du domicile conjugal que par nécessité, comme le fait de se rendre au travail, le fait de se rendre à l'hôpital, si toutefois elle tombe malade, le fait de vaquer à ses occupations urgentes. Quatrième règle, en matière de veuvage, la femme doit éviter la coquetterie, c'est-à-dire le fait de se parfumer, de se maquiller, de porter des parures ou des vêtements attrayants. Elle doit se contenter tout simplement d'habits simples. Et d'après Salama, le prophète Muhammad a dit: la femme dont le mari est décédé ne doit porter ni d'habits teints en jaune ou en rouge, autrement dit des habits attrayants, ni de parures en or ou en argent, ni se teindre les cheveux et de mettre du tusngel, du kohl. 8e règle, elle doit s'abstenir de tout ce qui est conversation inutile et surtout encore des comportements ou attitudes tels que le mensonge, la calomnie, la médisance, qui sont des comportements bannis pour toujours, surtout encore étant en période de veuvage. 6e règle, la femme doit redoubler d'efforts en matière d'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala en état de veuvage. Comment? En accomplissant régulièrement ses prières, en multipliant ses invocations et surtout encore, prier constamment pour le repos de l'âme de son époux, de son défunt époux. 7e règle, la femme ne doit accepter aucune proposition de mariage, ni de promesses secrètes. Bref, elle doit s'abstenir de tout ce qui a trait aux fiançailles, jusqu'à, bien entendu, l'achèvement de la période du veuvage. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit: La tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ne vouliez pas à elle par des promesses secrètes avant que ne soit expiré, si vous voulez, le délai de viduité. 8e règle,
Elle doit se démarquer de toute pratique païenne, comme le fait de ne pas plier ses jambes, le fait de se laver que des jours spéciaux durant la semaine, le fait de porter des habits spéciaux, le fait de sortir à des heures spéciales, le fait, n'est-ce pas, qu'on la réserve ses propres ustensiles et qu'elle ne partage pas le repas avec les membres de la famille, le fait de ne pas serrer la main, n'est-ce pas, aux autres femmes et de ne pas rendre le salut, le fait de ne pas porter des chaussures, bref, des pratiques innovatrices, purement païennes et qui n'ont aucun fondement de base en islam, des pratiques que le prophète Mohammed alayhi salatu wasalam fustige et n'apprécie guère. Voilà, chers frères et sœurs en islam, pour ce qui est des 8 règles à respecter pendant la période du veuvage. Merci et à la semaine prochaine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laaye biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. incha allah tey dañuy indi benn tomb bu bees di ko leeral. dëgg la sax wàllu sexualité bi jeexagul, daan ci ñëwaat, waaye te dafa am benn tomb boo xam daf nu gaar nu bëgg ko dugal waxtaane ko incha allah. mu aju ci wàllu tenji, ñu koy wax veuvage ci islam ci français. li nga xam ne mooy tenji nag yàlla moo ko sant farataal ko bépp jigéen joo xam ni sa jëkkër dafa génn àdduna, kooku yàlla moo farataal ci yow nga toog 9 weer yu mat sëkk teg ci fukki fan. loolu farata la ci bépp jullit boo xam ne sa jëkkër génn àdduna. muy jaamu yàlla gu rëy nag. gis nga yàlla moo ne ci alquran walladina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhur wa ashra. mun ñi nga xam ne dañu faatu te ba nuy faatu dañu bàyyi ab soxna wala ay soxna, nee na soxna yooyu nanu toog téye seen bopp, jàpp seen bopp diiru 9 weer ak fukki fan. loolu la ñuy wax tenji. tenji googu nag farata la gu yàlla gàll ci loosu bépp jigéen boo xam ne sa jëkkër génn na àdduna. moo xam jànq nga, moo xam jeune fille nga, moo xam mag nga, moo xam màggat la, ak ku mën a doon rek, comme bàyyi na soxna rek, tenji googu daf la war. tenji gi nag 9 weer yu mat sëkk la ak fukki fan. nu koy wàññi ci weeru wolof, kenn du ko wàññi ci weeru tubaab. te ci biir tenji googu muy biir 9 weer ak fukki fan yooyu, ndaw si war nga def lépp ba respecter règle yi nga xam ne moom la sharia teg ci wàllu tenji. yaa dañu gis tey tenji gi tey problème yi ci Sénégal, léegi dañ koy defee nu mu leen neexee te fekk ni islam dafa am ay règle yu mu tëral yoo xam ne dañ ko war a di sàmmante ci jamono bi nga xam ne nit ki mi ngi tenji. tenji nag boo xoolee am na juróom-ñaari règle yoo xam ne war nañ koy bàyyi xel. ba ci njëkk mooy tenji bi mi ngi tàmbali bis bi waa ji faatoo génn àdduna, bis boobu la tenji di commencé. waaye kenn du ko wàññee ci bis bu nuy suul waa ji, ndax léeg-léeg waa ji mën na gaañu tey nu denc ko semaine wala 2 fan après. moo tax tenji bi ndaw si bu jëkkër ji faatoo rek dafa war gaaw rek sangu rek daal di commencé tenji. tenji gi nag du lenn lu dul mu téye boppam, jàpp boppam, téye làmmiñam, téye ay tànkam, sàmm boppam, di jaamu yàlla, di ñaanal waa ji. loolu rek mooy tenji. kon tenji bi règle bi njëkk mooy na ko démarrer bis bi waa ji génnee àdduna ak waxtu bi mu génnee àdduna rek. sa jëkkër génne na àdduna talaata ci 9h ki suba, yow gaawal rek nga yéene nga daal di jàpp tàmbali sa tenji. waruloo di xaar, amuloo droit di xaar benn yoon. na nga respecté bis ba, respecté sama heure tàmbali ba. ñaareel bi tamit ki nga xam ne dafay tenji na tenji ci kër gi nga xam ne fa la jëkkëram faatoo, na resté ci kër googu toog fa diiru
tenji gi di jeex lépp lu dul ne rek dafa am ngant li nekk xëy na jëkkër dafa daan fay location te bu fa toogee du mën a fay location ba boobaa kat mën a dem tenji ci kër yaayam waaye fekkee sa kër jëkkër la moom kër gu mu moom la te mu faatoo foofu yow toogal foofu nga tenji fa ba sa tenji mat bu fekkee da nga war génn nga génn waaye tenji gi da nga ko defee sa kër jëkkër lu dul ngant am ngant gi mooy fa nga nekkoon na ngay fay location te xëy na amatoo moyen fay boo fa toogee nu génne la boobaa mën nga dem sa kër yaay def ko fa. ñetteelu charte bi ci wàllu tenji mooy ndaw si ci boppam dafa warul génn kër gi di taxawàllu ci mbedd mi warul génn dem ay xew lenn la ko islam may mooy mën na génn dem liggéey mën na génn dem hôpital bu fekkee dafa feebar wala mu génn dem ay doxi soxla yoo xam ne yu jàmp la yoo xam ne yu urgent la yoo xam ne mënu ci yabal keneen waaye am maa génn ci mbedd mi di taxawàllu wala di dem ay xew wala lu nekk nga dugg ca loolu islam daf la ko tere. kon ñetteelu charte bi mooy ndaw siy tenji amul droit di génn këram lu dul farata tax farata gi mooy benn muy liggéey wala muy dem hôpital bu fekkee dafa feebar wala muy doxi ay soxla yoo xam ne yu jàmp la te kenn mënu ko ca wutu. ñeenteelu charte bi mooy ci wàllu tenji ndaw si buy tenji war na moytu lépp loo xam ne wàllu toilette la moo xam parfum la moo xam maquillage la moo xam takk ay jaaro or la ak lami or moo xam sol ay yére la yére yu rafet yére taaru yu mel ne ay cuub wala yenn gesneer yi wala yenn colin yi nga xam ne colinu taar la yooyu war na koy moytu di sol yére bu woyof yére boo xam ne wax dëgg yàlla bu simple la ndax dafa nekk ci jamono ñaawlu. moo tax jël nañu ci ummu salama mu nettali benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ndaw si nga xam ne jëkkëram dafa faatu kooku de nay moytu di sol yére taar-taar yi mooy ay cuub mooy yére goo xam ne yére sañse la waru ko sol warul sol tamit warul takk tamit ay jaaro or wala lami or ay takkaay naka moytu warul tamit di ñuulal boppam wala di jëfandikoo li nga xam ne mooy tusngal. kon daal ci gàttal ndaw siy muuru nekk ci biir tenji lépp loo xam ne xeetu taar la xeeti maquillage la wala xeeti parfum war na ko moytu ndax dafa nekk ci jamono boo xam ne dafay ñaawlu dafay jaamu yàlla. juróomeelu charte bi mooy war na di moytu lépp loo xam ne ay waxtaanu caaxaan la toog di caaxaan di wax waxi àdduna wala nekk di jëw di wax lu dul dëgg di rambaay di tas ay diggante di ay jikko yoo xam ne dañ ko teree jullit ci waxtu wu nekk rawatina nag ci biir jamono tenji. kon ndaw si yow booy tenji lépp loo xam ne waxi caaxaan la ay conversation la yoo xam ne amul benn njëriñ benn solo loolu wax nga ko moytu. toog di jëw di wax lu dul dëgg di rambaaj di jaxase ay diggante di féewale ay nit yooyu jullit bi daf ko war a moytu ci jamono bu nekk rawatina jamono bi nga xam ne dafa nekkee ci biir tenji. juróom-benneel bi mooy kii tenji nag ndaw si war nga góorgóorlu lool ci jaamu yàlla ci biir idda ci biir tenji googu nga nekk fexe si julli juróom di ko matal fexe di tudd yàlla lu bëri waaye itam di ñaanal sa borom kër bi nga xam ne moo la jiitu nga koy ñaanal njëggal yàlla may ko aljanna. moo tax gis nga soxna su baax soxna su am diine lu tax mu am solo mooy boo dëddoo ëllëg boo dëddoo dem àllaaxira bu mën la di ñaanal di sellal digganteem ak boromam pour ñaan di la mën a fekk foofu. waaye fekkee nag soxna si nag adduna kese ka itteel kooku moom booy faatu di ko wan ginnaaw rek mu fàtte la. juróom-ñaareel ba mooy ci règle yi nga xam ne moom la kii tenji di war a sàmmu anteel mooy nag war na moytu lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu sëy wàllu labat mu koy labat wala di ko proposé ni ko naa la takk bu sa idda jeexee wala di ko dig ay promesse yoo xam ne pour wan ka ni dama la nopp dama la bëgg ëllëg dama lay takk di def yëfu farantu ci biir tenji yooyu yu xaraam la yoo xam ne jullit bi war na ko moytu. kon ndaw sii tenji lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu góor ak jigéen dafa aju ci wàllu sëy nu la koy dig naan dama lay takk wala dama la nopp wala bu sa idda jeexee dama lay takk danga ma neex wax yoo caaxaan yooyu yëpp
ci biir ténj yi dañ ko war a moytu ba sa diiru idda jeex. alquran nee na laa tuwaa'iduhunna sirran, kon bu leen ñëw di leen fésal lool seen mbëggeel, ñëw naan ko dama la bëgg di ko fésal, déedéet. mën nga nag wax ko wax ju njëkk, illa an taqulu qawlan ma'rufa. xëy na yow ndaw si ténj boo ñëwee indi ay saabu jox ko, wala mu nekk ci ay jafe-jafe léeg-léeg nga indi jox ko dimbale ko ci dépense, kooku xelam mën na dem ni kat kii mi ngi may bàyyi xel. waaye am maa taxaw ni ko dama la nopp, dama lay takk bu sa idda jeexee, loolu lu xaraam la ci biir li nga xam ne mooy jamono ténj. kon daal yow ndaw si ténj, lépp loo xam ni xeetu sëy la, xeetu mbëggeel la, xeetu nobante la, xeetu ndoxaan la, ngeen baal ma ci kàddu gi, yooyu wax nga ko moytu ci biir diir bi nga xam ne yaa ngi ténj di ñaawlu sa jëkkër. juróom-ñetteelu charte bi ma fàttali ne juróom-ñetti charte la. juróom-ñetteel bi nag lu doy waar la, mooy ndaw si ténj na nga moytu lépp loo xam ne xeeti aada la, ay aada yu bon yu ñaaw yoo xam ne tey noo ngi koy amal fii ci réew mi, xam ne wax dëgg yàlla amul lenn lu ci dëppoo ak diine. loolu bàkkaar la, ay bokkaale yu mag la yu ñaaw lu islam ñaawlu. kon ndaw si yow mii ténj, aada yi nga xam ne noo ngi koy amal ci réew mi loolu dëppoowul ak islam. xoola tey kuy ténj ni muy sonne, bul lem say tànk, kooku yaa ngi koy teg coono. bul sangu bis yëpp, am na bis yooyu sangu, am na bis yoo dul sangu, kooku yaa ngi koy teg coono. am na yére yoo xam ne waroo ko sol, kooku yaa ngi koy teg coono. yére couleur sàngam ngay sol, waroo sol couleur sàngam, yaa ngi koy teg coono. islam daal lenn, mën nga sol yére bu la neex, l'essentiel mooy bul sol ay yére yoo xam ne yére taar-taarlu la, ay habillement yoo xam ne yére la yoo xam ne yu mel ne ay cuub wala ay jesneer, bëggu la gis xam ne mel na xew nga jëm, yooyu ren la tere. wala waroo génn heure sàngam, kooku doon lay teg coono. wala sax léeg-léeg nu ber la, wutal la sa kaas, sa ndabu bopp buñ lay may añ, doo bokk ak mbooloo mi, doo bokk ak waa kër gi, kooku doon lay teg coono. wala doo nuyoo, doo delloo nuyoo, ku la nuyoo waroo ko fay, waroo jox sa moroomu jigéen, waroo ko jox loxo. yooyu yëpp di ay aada yoo xam ne wax dëgg yàlla dëppoowul ak diine. wala waxuloo sol daal sa diiru ténj, loolu wax dëgg yàlla dëppoowul ak diine. kon muy ay pratique yoo xam ne wax dëgg yàlla dafa safaanoo ak islam, safaanoo ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoo xam ne yonent bi dàq na ko, sim na ko, yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko. kon daal ci ténj mooy nga ñaawlu téye sa bopp, sàmm sa bopp, respecté li nga xam ne moom la yàlla sant. loolu ren la digal ci ténj diiru 4 weer ak fukki fan. kon daal mbokk yi, juróom-ñetti charte yi mooy charte yi nga xam ne kii ténj moom la war a bàyyi xel. moytu nag aada yi, aada yi wax dëgg yàlla ay bokkaale la. moytu tamit nekk ci biir sëy, nekk ci biir ténj ba noppi am góor gu lay doxaan wala du lay labat, loolu lu ñaaw la, lu islam ñaawlu la mbokk yi. te yooyu yëpp nag wax dëgg yàlla dañ koy gis léegi ci jamono jile. léeg-léeg bu sa jëkkër faatoo rek nga commencé toilette, commencé di dugg ci lu kenn xamul, te sa portable ak di jëflante keneen, ay message ak ay image ak ay vidéo ak yu kenn xamul. te mbokk yi, ndaw si yow sa bopp yow lay waxal, na nga bàyyi xel waa ji la jiitu, ki nga xam yéen a bokkoon benn lal, benn néeg di seq lu nekk, kooku xëy suba ni mes dem àllaaxira, yow nga ko bàyyi xel bu fekkee am nga xel. yal na yàlla may dégg ak topp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.